100% religieux. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieux. الحمد لله رب العالمين أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهدي وأؤمن به ولا أكفر وأعادي من يكفر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق والنور والموعظة والحكمة على فترة من الرسل وقلة من العلم وضلالة من الناس وانقطاع من الزمان ودنو من الساعة وقرب من الأجل. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه خير ما أوصى به المسلم أن يحضه على الآخرة وأن يأمره بتقوى الله. واحذروا ما حذركم الله من نفسه، فإن تقوى الله لمن عمل به على وجل ومخافة من ربه عون صدق على ما تبغون من أمر الآخرة. ومن يصلح بينه وبين ربه من أمره في السر والعلانية لا ينوي به إلا وجه الله يكن له ذخرا في عاجل أمره وذخرا فيما بعد الموت. حين يفتقر المرء إلى ما قدم وما كان مما سوى ذلك يود لو أن بينه وبينه أمدا بعيدا. حتى يفتقر المرء إلى ما قدم وما كان مما سوى ذلك يود لو أن بينه وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. هو الذي صدق وعده وأنجز وعده لا خلف لذلك، فإنه يقول سبحانه وتعالى: ما يبدل القول لدي وما أنا بظلم للعبيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أحمد الله سبحانه وأستغفره مما قدمت وما أخرت. وبعد أيها الناس، فاتقوا الله في عاجل أمركم وآجله في السر والعلانية، فإنه من يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعزم له أجرا، ومن يتق الله فقد فاز فوزا عظيما. وإن تقوى الله توقي مقته وتوقي عقوبته وتوقي سخطه. وإن تقوى الله تبيض الوجوه وترضي الرب وترفع الدرجة. فخذوا بحذكم ولا تفرطوا في جنب الله، فقد علمكم الله سبحانه وتعالى كتابه ونهج لكم سبيله ليعلم الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. فأحسنوا كما أحسن الله إليكم وعادوا أعداءه وجاهدوا في الله حق جهاده. هو اجتباكم وسماكم المسلمين ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فأكثروا ذكر الله تعالى واعملوا لما بعد الموت، فإنه من يصلح ما بينه وبين الله يكفيه الله ما بينه وبين الناس. ذلك بأن الله يقضي على الناس ولا يقضون عليه، ويملك من الناس ولا يملكون منه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk yi ñoo ngi leen di delloo nuyu bu baax di wax rek may ci liñ doon wax mooy ak ragal yàlla rek. ragal yàlla nag mooy tax nit ñi mën a dund ci kaw suuf, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ku ne li mu bëgg ci boppam su ko bëggaloon moroomam, li nga bañal sa bopp nga bañal ko moroomam, nee na bu fekkoon loolu moo am, nee na kon jikko yu tedd yëpp mat na. nee na kon yàlla jarul mu fi yebal ab yonant, jarul mu fi yebal ku baax,
bu doon ñëpp dañoo nekk ay nit ñu wér cocc rek jub li nga yéene sa bopp bëggal ko sa bopp nga bëggal ko sa morom li nga bañal sa bopp nga bëggal ko sa morom nee na su boobaa kon jarul woon ab yonantu di ñëw jarul woon yoon di ñëw waaye nag yàlla moo bindewul noonu moo tax islam bi mu ñëwee bëgguñu ragal yàlla bëgguñu tegu ci yoon mu daal di tegoon lu ñuy wax ad daruriyaatil xams mooy juróom yooyu nga xam ni moom la ñuy wax yi munte ñàkk nga xam ni islam dafa ñëw ngir aar ko comme ni diine yëpp ñëwee ngir aar ko mooy lan bi ci njëkk mooy bakkanu doomu aadama yàlla daf ko teg fu kawe wax ni kenn waru koo tuur ci lu dul lu dagan moo tax dama naan dañ naan islam dañu ku rey nit ñu rey ko islam waxul loolu ku rey nit te tey ko la wax nañ ko rey islam ñëw teg bakkan fu sore nga xam ne kenn waru koo tuur ci lu dul noonu ñaareel ba muy alal islam ni da koo teg fu kawe nga xam ne danaan jirim bi sax nga xam ne way juróom newu fi mais bàyyil na ko alal bu ko kenn jox ndax suñ ko joxee mën na koo yàqate te islam bëggul ko yàqate alal moo tax mu ni wabtalul yataama xatta ida balagu nikaax fa in aanastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum na ngeen yar jirim yi teel leen seen alal ji leen seen bàyyil ba ñu majeur bu ñu majeuree ngeen jox leen ko te seede ko ndax bëggul ko yàqate moo tax ci yoon foofu yoon ànd na fee ci lislaam ci yoon nit bu liggéeyoon alalam jël billet bu mag taal ko wala bu ndaw sax yoon day dal ci kawam ndax alal ji yàlla daf ko koo dénk rek mais moomu ko ñëpp ko bokk moo tax alquran ne sa alal ji nag ci génn asaka wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum joxe leen ci alal yàlla jim leen jox kon nga xam ne bu dee alal kon yàlla teg na ko fu kawe ñetteel ba mooy ab der kenn waru koo yàq deru doomu aadama ndax léeg-léeg nit dem ba bu soxlaa leb sax kenn du ko lebal wala bu kii fekk nit a fa jaar rek wala nit maanaam bu demoon ba bëgg soxna sax duñ ko may fekk nit a fa jaar rek nit yàq dar nga xam ne dar islam da koo fonk ni mu bëggee ñu ñoŋalante ci suñu biir nga xam ne nit même bu defoon sax loo xam ne dafa naqari yàlla yow amoo droit di ca wax ak a waxaat Sëñ Tuubaa wax na ko ci Jawharun Nafiis koo xam ne dafa amoon doom ci loo xam ne jaaduwut jigéen Sëñ Tuubaa nee na mu ñëw ci yonent bi ni ko dama def lu jaaduwut yonent bi daal di du mooy mu wax ko yonent bi ni ko ndax am nga borom kër mun ko am naa borom kër mun ko kon nañ la rey nee na bi ñu ko reyee Sëñ Tuubaa ko nettali ci Jawharun Nafiis nee na bi ñu ko reyee nee na ba denc ko ba noppi am ñu topp ci ginnaaw yonent bi di wax ci ndaw si naan moom day li mu def moom day nangam ak nangam yonent bi ni pat waxu leen dara Cheikhul Khadim nee na bi ñu agsee ci yoon wi ba gis maanaam ak duut mbaam lañ koy wax ngeen baal ma moo xam ni dafa faatu ba médd yonent bi ni leen ni gees ni leen yéen ñi topp sama ginnaaw di wax ci ndaw si nga xam ni li mu defoon yàlla bi mu reconnaître yàlla jéggal na ko tuub ci moom malaaka yi ñoo ngi koy xëccoo malaaka yi texe yi ba dem na ci àjjana yi gën a kawe lekk leen lii mbaam mi ñu ne ko mun leen wallahi lekk mbaam moo gën li ngeen wax ci moom kon der islam daf ko ñoŋal ba nga xam ni kenn warut a yàq deru nit ci anam yëpp nag yu bare bare façon yu bare bare la nga xam ni waxoon nañ ci keroog Sëñ Tuubaa ci njëlbeen gi bi mu tarbiya mag ñi ànd na ak ñoom am ku ñu dajanteel mu laaj leen ni leen ndax dajante woo benn waay ñi ànd ak sëñ bi am ku ñu ko tamu gàtt te ñuul karaw gi sëq sëñ Bachir nee na keroog sëñ bi dafa taxaw ni ko laa ilaha illa allah ni ko nekkate nii ngeen di lekkante nañ la xaar nga dem dabi ko balu ko xaq li nga lekk ci moom ñu soog a continuer nee na keroog sëñ bi dafa taxaw ak mbooloo mi ba taalibe bi daw dabi waa joojo ni ko maa ngi lay jéggalu ndax damaa wax ci yow ni da ngaa gàtt da ngaa nangam ak nangam te da ko doon misaal rek waaye sëñ bi boobu da leen di tarbiya ñeenteel bi mooy ginnaaw alal ak bakkan kenn war tey tuur deret ci lu dul noonu kon yooyu islam daf ko akum xel mooy ñeenteel bi xel kenn waru koo fowee moo tax nit buy jëfandikoo loo xam day yàq xelam kooku dañ koy condamné ndax islam dafa fonk am xel buggul kenn yàq ko ndax ku amul xel mënta seede ku amul xel kenn du ko boole ci dara nit bu xelam demee sax kenn tegatu ko julli kenn tegatu ko woor kenn tegatu ko dara ndax bokk na ci charte yi tax nit nekk mu kallaf mooy mu am xel mu ñor ndax am xel mooy lépp kon yooyu islam dafa ñëw ngir ar ko yooyu yëpp nag dafa tënku ci benn aaya boo xamante ne si usul yu yónnee dañuy wax ne aaya boobu
maanaam moom kot sax bu ñëwoon ci alquran doy na ci wàllu teg justice ak yoon ndax yàlla moo wax ni yaa ayuha nabi ida jaaka almuminat yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatina bi maarufin wala yaasinaka fi maarufin bayna aydihinna wa arjulihinna wala yatina bi buhtanin yaftarinahu wala yaasinaka fi maarufin fa baayi'hunna wastaghfir lahunna allah. aaya boobu moo ngi wàcc ku ñu wax Hind. yonent bi bu mu duggee Màkka ba inauguré ko dafa wax ne Màkka yàlla jox na ko orma joo xam ne joxu ko fenn bis ni ki tey kaaba gii ak li ko wër ak dëkk bi kenn du fi tuur deret kenn du fi tooñ kenn du fi for wax fi yu bare ni nag kenn du fi xeexit Màkka kenn du fa xeex ni jéggal naa ñëpp it ba mu des fukki nit ci liñ wax am na ñu ne juróom-ñaar am ñu ne fukk mais fukki ñooñ dafa am ko ci bokk ñu wax Hind jigéen la joo xam ne Abu Sufyaan moo ko doon denc waaye Hind moo reylu Hamza jël xol bi buusu ko yonent bi ne jéggal naa ñëpp mais kooku moom bokk na ci ñi nga xam ne jéggalu ma leen ak ku ñu wax Ikramatu Abi Jahl ñu bari lañ mais Hind moom ci ñor Hind moomu doomam moo ni ko nañ dem ci yonent bi nga tuubi mu ni ko ñemewumaa jàkkaarloo moom mu ni ko nañ dem rek ndax yonent bi moom loolu dama ci kilifa la kilifa ak noo mën a mel nit bu xasee ba ñëw sa kër rek maanaam ak loo ko mën a mere rek bàyyil ku jug ba seet si la moom bàyyil parce que gis nga aaya bee nga xam ne yàlla dafa wax ni yow yonent bi boo leen jéggaloo juróom-ñaar fukki yoon du tax ma jéggal leen in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfira lahum fii mu dikkoon ko walaw in annahum iz zalamu jaa'u anfusahum walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul wajadu tawwaban rahima ni ko bu fekkee ba ñu tooñee dañoo ñëw ci yow jéggalu benn yoon yàlla jéggal la yàlla kon dana leen jéggal ñu ni ñaari aaya yooyu lan moo tax fii yàlla ni ko boo leen jéggaloo juróom-ñaar fukki yoon duuma leen jéggal fii mu ni ko bu fekkee ba ñu tooñee dañoo ñëw ci yow yonent bi nga jéggalu leen benn yoon dinaa leen jéggal dinañ fekk yàlla mu nekk tawaaban rahima di koy jéggale di koy yërmande ñu ni ñaari aaya li leen wutale mooy bee dañuy bàyyi ba romb yonent bi alayhi salaam mu toog ak mbooloom saxaaba yi ñu ko gëm ñu daat koy tàllal loxo Muhammad na nga def boo demee nga wax yàlla mu jéggal nu yàlla bu fekkee Jibril ñëw na ci woon nee ko mu jéggal nu yàlla ni ko déedéet ñii joxuñ la dayoo bi nga yeyoo ñii joxuñu la sa cër ñii boo waxoon ni ma jéggal leen juróom-ñaar fukki yoon du ma leen jéggal ndax ñoom ñoo ko sàkku yow yaa ko sàkku mais ñoom sàkkuwuñ ko waaye bu doon dañoo déplacé wu ñëw benn yoon sa kër kon danaa leen jéggal kon ndaw si bi mu ñëwee ci yonent bi rek yonent bi nga xam ne ndaw si nuyu na ko lu yàgg fayu ko ndaw si di wax naan ko jant bi tii mu doon koo xam ne bañ naa ko comme ni ma la bañee ni ma la wane woon ginnaaw musuma koo woon mindeef di wax yonent bi ni ko laallaki Hind dafa mel ni Hind la de ñu ne ko waaw ana Hind man la Hind kay yonent bi ne tekk aaya bi ma doon wax sànq wàcc bu la ay jullit dikkalee parce que ku ñëw ci yonent bi rek gëm nga di jaayanteeg yow ci charte yi alla yushrikna billahi shay'an bu ñu bokkaale ak yàlla dara kon ñeent yi ma wax sànq muy bakkan alal ak der akum xel bi ci jiitu te juróomeel ko mooy pas-pas diine kenn du ko xeebal nit kenn du yàq diineem kenn du saboté diine kenn du saboté lu mu gëm rawatina diine l'islam ndax gis nga yéefari sax yàlla nee na ko bul xas seen yàlla yi boo xasee seen yàlla yi ñu man yàlla man la ñuy attaqué man wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin ni yonent bi ñii seen yéefar yi seen yàlla yi bu ci wax dara ndax boo ci waxee dara danañ la attaqué waaye man mag mi man la ñuy tudd man subhanahu wa taala kon ndaw soosu bi mu ñëwee di wax yàlla ni yonent bi amoo droit rejeté kenn ku ñëw ci yow ci charte yi nangu ko fa baayi'hunna wastaghfir lahunna allah mooy an laa yushrikna billahi shay'an buñ bokkaale yàlla dara yonent bi Jibril wax ko mu siggi ne ndaw si yàlla nee na an laa yushrikna billahi shay'an bu leen bokkaale ak yàlla dara ndaw si amoon fit la nag jigéen teewu tamat mu ni ko bokkaale moom du ma ko defati ndax suñu xërëm yi bi nga duggee Màkka 300 xërëm ak nangam ñoo ngi woon ci Kaaba gi mais yëpp bazar da nga ko yàqte nga ko bu ñu mënoon dara doo leen daaneel kon jëruñoo gëm ay ñoo leen fa tegoon rek yonent bi ne ko yàlla nee na wala yasriqna yàlla nee na bu leen sàcc aaya bi day wàcc yonent bi da koy jàngal par aaya ni ko nee na bu leen sàcc mu ne ko man nag sama borom kër loxo bi dafa tàlliwut Abu Sufyaan du ma jox lu doy yonent bi ne tekk ni ko xuzi min maali maa yakfiik wa yakfi banik
jëlal ci alalam lu la doy te doy sa jabar te doy sa njaboot. kon foofu la borom xam-xam daganale jigéen bu fekkee jëkkëram dafa oomal te du ko jox dagan na mu jël ca, waaye waxuñu ko mu jël di maye nag. xuñ la nga sàkk ceebu kër gi di ko may ñeneen, wala ngay jël sa alalu jëkkër di ko jox keneen. lu jëm ci njaboot gi mën nga leen coo jox. saraxe nag moom lu xaw a yam mën nga koo def, waaye sa alalu jëkkër moom waroo caa jaay ngeen mbax. Yonent bi ne ko jëlal ci alal ji lu la doy te doy sa njaboot, mais waxu ko na ko mayee ji. wala yaznin ni ko yàlla nee na bu leen njaaloo ndeysaan. mu ni ko awa tazni al xurra, ni ko ndax gor dana njaaloo. ni ko ñun même bu ma nekkul l'islam sax du ma jullit du ma dara, man arab pur la, sama deret man mayuma loolu. wala yaqtulna awlaadahunna, ni ko yàlla nee na bu leen rey seeni doom, ndax arab yi dañ daan am doomu ju jigéen dem suul ko. mu ni ko loolu man du ma ko def, loolu daa am ñu koy def mais man du ma ko def. ni ko man kañ ka amoon rabbaynaahunna sigaaran wa qataltumuhum kibaara, yar nañ leen ba ñu màgg nga rey leen yow Muhammad yaa ngi ñi nga àndal. Badar la koy wax, ndaw su dëgër fit la. ni ko wala yaasinaka fi maaruf, yàlla nee na bu leen mooy yonent bi ci dara, mooy bu leen ma mooy lu ma leen digal na ngeen ko def. mu ni ko su fekkoon ni damaa nar nga may digal du ma ko def kon du ma fi ñëw, damaa ñëw ngir jébbalu si, damaa ñëw ngir tuub si. yàlla ni ko fa baayahunna wastaghfir lahunna allah, bu ñu nangoo charte yi na nga leen jéggal te nga jaayante ak ñoom. waaye bu sëñ Mansuur Si bëggoon la radiyallahu anhu daana wax ni bu jigéen ñi musaan ñoom mu naan leen yonent bi musta jox loxoom jigéen maa massat kafu rasulillahi qattu imraatan, maa massat qattu rasulillahi qat imraatan. moo tax daan wax naan jël leen kurus yi ngeen def ko ci paan def ci ndox, maam xooj ko ci génnewaat ko jox ma ko, waaye du ma joxanteeg yéen loxo. loolu parce que yonent bi joxul ndaw si loxo, mais dafa waxante yàlla dana ko na nga jaayante ak ñoom, mais bu leen joxante ak ñoom loxo. ndax bu dee góor ñi dafa wax ni ko inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, ku jaayante ak yow yàlla la jaayante, loxoom teg na ko ci loxol yàlla, ku teg loxoom ci loxo yonent bi, waaye waxul jigéen ñi. kon góor jigéen ñi moom ay kaddu la ñuy waxanteel. moo tax kilifa gi nekkoon fi Sëñ Mansuur radiyallahu anhu daan wax ne jigéen ñi nga xam dañ ko bëggoon dajale leen kurus yi ngeen def ko ci dara ndox ngeen génne ko joxaat ma ñaan ci ndox mi téye kurus yi ñaanal leen ci. kon loolu mooy yoon, mooy justice, maanaam islam juróom yooyu la ñëw ngir aar ko. pas-pas, bakkan, ñetteel ba di alal, ñeenteel ba di xel, juróomeel ba di pas-pas, alal, xel, yooyu la islam ñëw ni nañ ko aar. kon yàlla na yàlla def ay dëgg-dëgg jullit, li ñu yàlla sàmmloo lépp yàlla nañ ko sàmm. ndax nee na bu ñëpp bañaloon seen bopp li ñu bañal seen morom, bëggal seen bopp li ñu bëggal seen morom, nee na kon jàmm rek mooy am. waaye nag loolu ba léegi dese na am, mais góorgóorlu rek. yàlla na yàlla def suñu xole aju ci yàlla, yàlla na yàlla def ay dëgg-dëgg jullit, yàlla na yàlla nangul suñu jaamu yàlla yëpp. allahumma inna nasaluka bi fadlika wa mannika wa karamika wa juudika an tajcalana min ibadika alsalihin. allahumma اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأرض بالمطر وحج حاج واعتمر ولبى وحلق ونحر وسجد وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة.